allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad albahri maaman moome mooy géej def na tasbiix def na kunya dàkkantele ko géej fekk ni géej mën a jëriñe rek la ci namu noonu la yonent bi meloon géej la ku ñëw rek du tas sa yaakaar bu dee xam-xam ngay wut ci moom wala xam-xam ñaari maxnaa yépp làmboo na ko ngir melokaanu yonent bi kon muhammadin muhammad albahri mooy géej ci mën a jëriñe wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom waala ali ak ñoñña wasan bi ashaabam yépp wàccal yàlla na nga def nafee sama njëriñ man borom tuuba li ummat yi ñeel xeetu yonent bi kal xatari mu mel ni ki taw buy wàcc ci kaw asamaan mun yow sunu boroom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu sëriñ bi dox sunu diggante ak yow turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku lañ doon woowee muhammadunil bahri ñi ne sunu boroom dafa waxoon yonent yàlla Muusaa na ko inna muhammad huwal badrul baahir wa najmu saahiru wal bahri saaqir wal barqiitis boo xoolee sax tuur yi sëñ bi teglante ci buntu baag yi yépp da nga fekk ci yeneen téer yi nii lañ koy teglante benn bu ci nekk ñi jox ko maxnaa ma yella ca moom ñi ne sunu boroom moo waxoon yonent yàlla Muusaa na ko am na yonent buy ñëw kooku mooy yonent boo xam ne badarul baahir la weer la wu not mboolem leer yi waaye naj mu saahir la ba tey biddiw la bu leer nañ bu not mboolem lépp lu leer waaye neewa tey ba tey wal bahri saaqir mooy géej gu fuur mooy géej goo xam ne dafa fees tepp buñ ne géej yonent bi géej la buñ ko taawilee mooy ku bari xam-xam te di ko joxe ci waxtu ne bari xam-xam te di ko joxe ci waxtu ne ndax géej dafa bari ba boo demee loo bëgg mu jox la defe naan ñey nappi xam nañ ko waaye itam loo tànq ndox mi du tax mu jeex loolu kon buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo def tas bi niralu ko ak géej da nga fekk sëñ mu ne nabiyul huda bahru nada kon mooy géeju tab ndax géej dafa tab dafa mën a maye daanaka lu yàlla sàkk lépp boo doon misaal la ca gën a tab mooy géej moo tax nit bu baaxee ñi di ko misaal diwdee comme géej wala dafa tabe ba mel ni géej bu ñuy misaal lu neex ñi ne lii de comme lem ndax lem moo gën a neex moo gën a am cafka ci lépp li am cafka bokkoon na ca turu Seydina Aliyu karamallahu wajhahu mooy yonente bee ko tuddoon baxru te da koo firiloon jële nañ ci Abi Hurayrata hadis ba mu nettali ko ne dañoo nekkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam Aliyu di ñëw dégg nga yonente bi na leen ndax xam ngeen kii dégg nga ñi ne ko Ali ibni Abi Talib la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen haasal bahru saaqir haasa samsu attaali'atu asqa min al-furaat kafa wa awsaxu min ad-dunya qalban faman abqadahu fa alayhi laxnatullahi Abi Hurayrata nee na dañoo nekkoon ci yonent bi Ali ñëw yonent bi laaj ñi ndax xam ngeen kii ñi ne ko Ali ibn Abi Talib la mu ne kii mooy géej gu fuur kon xam-xam la ca namu mooy koo xamee ne bu dee xam-xam ak xam-xam yépp ci moom la nekk baxaru saqir la ca mooy géej gu fees tepp bu dee xam-xam du mos a jeex heure bu ne day gën di bëri bu dee xam-xam du mos a jeex lu mu am da koy joxe daal ne leen kii mooy jant goo xam ne dafa fenki na dàng waaye mooy ki gën a tabe sax maanaam tenqam moo dàq joxe géej waaye xolom moo gën a yaatu ba tey tabaarakallahu lépp lu nekk ci géej daal na leen képp ku ko bañ rëbbam yàlla dal na ci sa kaw kon buñ ne géej ca dëgg-dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day làmboo ñaari maxnaa muy géej la ci xam-xam mais géej la ci xam-xam maanaam daal day joxe rek ci gàttal loolu kinnaay la rek pour tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yonent ba mooy géej mooy su fekkee xam-xama la tax a jóg boo ñëwee tabaarakallahu da nga am xam-xam su fekkee xam-xam la naka noonu ay loxom rëx bu raaxa la dafa yaatu tenq
boo ñëwee mu jox la te du tàyyi mukk ci joxe waaye nag mu ne yàlla na nga sëlmal ci moom yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom fii nag dafa mel ne dafay dugal benn xadis yonent bi muy wàccal nafin li ummati kal qatri day junj benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana ban mooy ban xadis jëlee nañ ci Anas moo wax na yonent bi nee ne masalu ummati masalul matari ndax laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu dafa def tasbih moom yonentu misaale xeetam njëlbéen gi ak mujj gi maanaam ñi ko njëkk a gëm ak ñi ko mujj a gëm da ko misaal ci taw taw nag mën naa taw bu njëkk ñépp dem ji seen gerte sunu yi defe ne dana wëy mu far arrêté ay weer te du taw boobu baaxut na ko noonu taw itam mën nañu dem ba toll ci gerte yi ñor sunu yi mu arrêté su ko defee sunu yëpp yàqu gerte yëpp yàqu tabaarakallahu kon nee na nag dafa mel ni misaalu taw dafa misaale ne xeetam daal boo koy misaal mu ne dafa mel ni taw boo xamee ne day taw mënoo xam ndax njëlbéen gi mooy gën moom taw bi wala itam mujj ga mooy gën maanaam daal xeetam njëlbéen gi ndax moo gën wala mujj ga moo gën kon dafa niru la moom yonent sallallahu alayhi wasallam asil ummati bil matari wa bayana waj at tasbih wa huwa anno la yuxlamu xaal awlul matar fiihi nafon ndax njëlbeenu taw ndax njëriñam ci wa bihi yaxsulu sarxon wamtilaaul uyun wal abaaru wa naxwiha am akro fa kasaliku ummatu sallallahu alayhi wasallam laa yuxlamu al yakuna nafon fi awaliha am axiruha ndax taw bi daan njëlbeen gi dana baax wala mujj gi dana baax taw njëlbeen gi mën naa bon mujj gi baax taw mujj gi mën naa baax njëlbeen gi bon xeetam itam doo ko misaalee ni koom taw rek waaye loolu mane su tekk ba tey boroom xam-xam yi wuutee nañ ci lan mooy firi mi waaye itam yonent bi wax na benn hadis ne xayru naasi qarni ki gën ci nit ñi mooy seekal bi may dund ak ña ca topp te loolu boobu sahabaam yi la doon wax ndax ñoo njëkk a tumuraanke ci diini ji di xeex di jaar yoonu yàlla te boobu la yéeféer gën a bëri teerul ñoom ñëpp ñi muñ ci lor yi leen di lor mooy ci diini ji tabaarakallahu waaye naka noonu ñi mujjee ñëw ku mel ni borom Tuubaa gis nga ko génne nañ ko ci tukki ba di ko fitnaal yépp taxul mu won gannaaw gën a moy ci diini ji gën a muñ gën a feeñal ak topp yàlla wan gannaaw lépp luy xeeti mooy yàlla ak woy mooy yi waxtu ne bu dee laahi biir di leen delloo seen borom kon da nga ci xamee ne Sëriñ Tuubaa jëmm lu jox na la ko yàlla mayul ko kenn ta ñu yonent bi da wax ne awaluhu xayrun am aaxiroo moom ca la bokk ñi mujjee ñëw ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme moom kenn la koo xamee ne man ngeen a ñëwee duut ci moromu kenn ci lu ko yàlla def ak fi ko yàlla teg kon moom lay junj fii nag kon da nga ciy déggee ne sëriñ bi dafa mel ni rek ci misaal danga naan moom la yonent bi doon wax ci hadis boobu ndax sëriñ bu ñëwee ci fii ci muqaddamatul xidma ne wàccal nafi li ummati kal qatri te sëriñ bi ñaata nit la laay biira ci lislaam jàngal leen fiq jàngal leen tasuuf jàngal leen tawhid te yooyu yëpp bu leen ko jàngalutoon mën nañee dem safara mboolem xeeti xam-xam yëpp mu di leen ko laay biire di leen ko jàngal bindi ay téere bàyyi leen fi kooku la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ba tey soo misaalum xe daal dafa mel ni ki aw taw mënoo xam jël benn gee gën moom taw ba wala mujj moo gën moom taw ga maanaam daal ñi njëkk ci sama xel ndax ñoo gën wala ñu mujj mënoo koo xam ndax dafa mel ni misaalum taw rek taw nag njëlbeen gi mën naa baax mujj ga bon wala mujj ga mën naa bon njëlbeen gi baax yëpp day am ci xëyti taw moo tax mu def tasbiha boobu kon sëriñ bi ñaata téere la bind téere yi yoo xam ne dañuy yóbbu nit ki ci yàlla bind na ca ci diir bu gaaw te jarul ngay dugg xalwa ñaata téere la bind yoo xam ne dañuy jëm julli ci yonent bi kenn mënu koo lim ñaata téere la bind ci di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo lim istixfaar yaak yooyu yëpp day dugg ci wàccal nafee li ummati kal qatri kon moom ni taw di jëriñee mboolem bindeef yi nga xamee ne xoolut yéefee rek xoolut ab julitam moom daal taw bi daal bu sotteekoo ñépp lay jëriñ ba tey sëñ bi itam
laaye biir gi muy laaye biir ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëriñam daal ci xeetu yonent bi boo ko doon misaal daal mook taw rek kon xadis boobu rek moom lay junji moo tax mu ne allahuma yow suñ borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad al bahri kooku mooy géej yàlla waxoon na ko yonent yàlla Muusa ne am na yonent bi ñëw kooku géej la al bahri mooy géej ci mën a jëriñe moo xam woy njëkk ña ko gëm ak woy mujj ñépp mooy géej gi leen di jëriñ mooy ki nga xamee ne ku tabi la mooy koo xam ne géej la ci xam-xam géej la ci xam-xam wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram ñépp wasama bi ak saabaam yépp mu ne wàccaal man borom Tuubaa yàlla na nga def yow yàlla nafee sama njëriñ li ummati yi ñeel xeetu yonent bi kal xatir mu mel ni ki taw ni taw di jëriñee mbindeef yépp xam nga taw bi bu wàccee xeetu yonent bi yépp lay jëriñ dégg nga mu ne ba tey moom ni muy jëriñee xeetu yonent bi ni taw di jëriñee mbindeef yépp noonu la mel wax na dëgg allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wasilatna ilayka muhammadil bati wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajal bi jaayi asal kitaaba akbaral xapi allahuma yow sun boroom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka dellu ci yow muhammadin turam mooy muhammad albat i mooy aji njëkk ca yàlla bu sang yi di dellu ci seen boroom ci firéem sarqaani yu ci téere boobu di mawaahibu laduniya nee ne albat i bu sang yi di dellu ci seen boroom ëllëg yowmal qiyaam albat i mooy aji njëkk ca yàlla wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yépp wàccaal yàlla na nga defee bi jaayi ci darjam asal kitaab bii téere ak baral xap yi muy gën kaa màgg ak ndëxañcëf ak dincu yiw ci man ba bis boobu nga xam ne yonent bi albat u lay tudd mooy njëkk ci yàlla su ko defee nag fekk man li ma dencoon yépp te soxlaa gu ma ko ci àdduna yowmal xiyaam ci waxtu boobu laa ko soxla mu ne yàlla na nga def nag ci barke bi yonent bii téere ci man muy gën kaa màgg ak ndaxañteef yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow kooku turam mooy muhammad bokk na ci albat yi boo demee ci saraha sarqaaniyu di mawaahibu laduniya bil minahil muhammadiya wala nga dem ci lu mel ni makkatabu yusufa annabahani tabarakallahu nee nañu daal albat yi mooy koo xamee ne bu sang yépp di dellu ci seen boroom tabaraka wa taala luñ gaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen fay njëkk albat u dana firi nag tur yàlla yi mooy ki sàkk lépp sos lépp waaye mooy kii delluwaat lépp innahu yubdi'u wa yu'iidu albat yi dana ñëw nag ba tey di tekki mooy ki nga xamee ne moo njëkk a am loo mën a gis rek moo ko njëkk a am mooy ki njëkk a jàng alquran wala mooy ki njëkk a jàng langu sàngam làkku sàngam bu ko la ñuy wax albatu mooy mbir mu ne daal a ko njëkk a def la ñuy wax albatu waaye albatu bii li muy firi bi sëñ bi indi fi mooy koo xamee ne bu sang yi di dellu ci seen boroom tabaraka wa taala ñoom ñépp moo leen di jiitu ca yàlla moo tax sëriñ bi ne yow sunu boroom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na turam ya mooy albat i mooy aji njëkk te yàlla bu sang yépp di dee ci seen boroom subhaanahu wa taala mu ne nag maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent boobu na nga def téere bii di alquran mu doon ndaxañteef li gën a màgg ci man buñ ne alxapu mooy loo xam ne danga koo denc te amagoo ci soxla am na waxtu wuy ñëw woo xamee ne waxtu wu tiitlu la waxtu wu raglu la danga ko soxla te alquran sunu borom bu ko defalee sëñ Tuubaa muy akbaral xap yi bu yowmal xiyaamee bu ko sëriñ bi soxlaa defa naa ne bu ko joxe ku ne xaj na ci nag moo tax nag mu ne allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa wasilat naa tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad albat i mooy aji njëkk ji ci yàlla boo lëg yamal xiyaamee
bu sang yépp jëmee ci yàlla mooy ki fay njëkk moom sallallahu alayhi wasallam wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñun ña wasama bi ak saabaam yépp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darjam haatal kitaab bii téere nang ma ko defal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak baral xab yi bu yowmal xiyaamee nga xam ne yonent yi bat u lay tudd muy gën kaa màgg ak ndaxancëf ci man xab u buñ ko waxee mooy loo xam ne danga koo denc te waxtu wa nga ko soxla maanaam jotagut mel ni tey nga denc dund ah waroo koo dundee tey wala ci weer yi danga koy denc foo xamee ne tee nag weer wa nga ko soxla bu jotee wala fan ba nga ko soxla bu jotee rek wala at ma nga ko soxla bu jotee danga koy génne daldi koy jëriñoo su ko defee nag sunu borom bu defalee sëriñ bi alquran muy dencu biiw ndaxañteef bu gën a màgg dégg nga te soxlul ko cër na kon kañ la ko soxla mu yemal xiyaam buñ tollee ci waxtu woowee sunu borom na ko li ma dénkoon ci àdduna kat mu ngi ni delloo naa la ko daal loolu lay xab u du tekki moo tax boo demee surtout nam li yaa ngi dégg mu ne borom allazi yuxrujul xab a fi samawati wal ardi pour lu ngeen mën a gis ci suuf ak lu ngeen di jëriñoo ñëpp ma ko dencoon maa leen ko génneel mu tukkee ci suuf ak asamaan seen wërsëg ba fi samaa'i rizqukum wa maa tu'aduuna na ko noonu xab wu gis nga suuf li fi nekk ci xeeti njëriñ doomu aadama la xam-xamam gàtt rek waaye booy xool fu ne Sénégal gii tey lépp lu suñ borom di téeralee am réew rek defal na leen ko seen suuf waaye seen xam-xam moo desa yëg foofu lu mel ni xëyti teeni pétrole yi yéeg lépp booy xool rek ñàkkut fi waaye xam-xam boobu maanaam ñu bari seen xam-xam yëgul fa kon nag ak pokk mooy loo xam ne yàlla dencal na ko nit te nag nit ko yàlla dencal xëy na mën na xam soxlaa gut ko waaye mën naa doon xab u boo xam ne yàlla dafa denc loo xam ne ci suuf wala asamaan xamu doomu aadama yeggu gut ca allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan li yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ileeka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad albadi mooy aji beru ci taar aji beru ci rafet ak taar mi nga xam ne asarxaani yu xaana ko téere boobu di mawaahibul la duniya lu ko firee nee na mooy koo xamee ne dafa ber ci ak taar kon albadion aji beru ci ak rafet ak taar walim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waaye ali ak ñoo ñëw son bi ak saabaam yépp wañal ni yàlla nag ma defee bi jaayi ci darajaam xaw nan ma doon ndimbal li kulli ñeel képp koo xam ne mutti aji topp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi sunu kilifa di sunu wasiila jëm ci yow turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci turam ya nañ ko wax al badi wax ci tur yàlla yi mooy ku fent asamaani juróom-ñaar ak suuf maanaam te xoolu ko fenn waxee badi rek loolu lañ ci nam waaye bu ñëwee ci tur yonent bi dañuy wax ne al badiyon mooy al mustaqilu bil husni wal jamaal wa huwa min asmaihi taala yàlla yi ci la bokk wa maxnaahu muwahidu shay'in bila alatin wala madda buñ ko xëye niñ ko firee mooy al mustaqilu bil husni wal jamaal mooy koo xamee ne bu dee rafet day beru bu dee taar da ciy beru kon mboolem lu yàlla sàkkal taar war a ab rafet rek lu mën a doon rek yonent bi da ngay fekk moom mu doon ci al mustaqilu mooy koo xam ne da caa wéet te beru ca moo kenn du ko ci fekk moom yonent sallallahu alayhi wasallam ni nga xamee ne suñu borom bu dee tur yi di baddioo dañ ko askanel yàlla kenn du ko ci fekk ndax lim sàkkee asamaanu suuf ak doomu aadama yépp kooku jëlee ko fenn xoolu ko fenn kon yonent bi mooy albadien yàlla nga sëlmal yow yàlla ci moom waaye julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darjaam képp koo xamee ne day topp yonent bi ma doon ndimbal nag mooy koo xamee ne dangaa bëgg topp yonent bi xamoo noo koy toppee mu wul la ko ci yoonu yomb ku ne xam ne ni sëriñ bi loolu moo doon dundam nga bëgg a jaamu yàlla lool ne da nga ci sonn noo koy defee mu wan la yoonu jàpp ni woo xam ne da nga yegg ci yàlla te doo sonn lu ni tey boo xoolee xasida gu mel ni Muqaddamatul Xidma rek ku xaw naan la li kulli muttiya góor julli ci yonent bi xaw gan salaatu moo ëpp payor moo ëpp yool demet yu mel noonu yépp nga topp ko
mu bindal xasida goo xamee ne gu mel ni Muqaddamatul Xidma la su ko defee mu doon xawnan li kulli mutiin képp koy jàng sëñ baa ngi la dimbale yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee ku julli ci moom yaa ngi julli ci yonent bi ci ni yàlla bëggee ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nga ne kooku loolu yëpp xawnan li kulli mutiin sëñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaar loo defal na ko tax nag mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad al badix mooy aji beru ci ak rafet ak taar sunu ak jamaal bu da caa beru te ñi baat yu làmboo nañ mboolem xeeti taar yi wasu yàlla nga sëlmul ali ci moom waa ali ak ñoññew son bi ak saabaam yépp waaye ni yàlla nag ma defee bi jaay ci dara jàmm xaw na ma doon ndimbal lii wan yoonu siraatal mustaqim lii wan yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ku bëgg a julli ci moom la moo wan ko yoon wa moo xam ku ko bëgg a jaamu dégg nga ci topp ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy jaamu yonent bi ci topp ko jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am loo xam ne moom la ñuy wax taabut ci moom mooy doon jaamam di ko jaam mooy topp ko ci waxtu ne loolu ñi koy liggéey yépp tabaarakallahu moom la ñuy def kon waj al ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam xaw na ma doon ak ndimbal li kulli mutii ñeel képp koo xam ne aji topp lu yonent bi kuy topp yonent bi rek daal ma doon ndimbal lu koy wan yoon wa ba mu yegg rek ma salli ala sayidina lana wasilatina ya muhammadinil badri ali wa ala alihi wa sahbihi wansuri jaahi barakaati fil bari wal bahri allahumma yow suñu borom noo ngi lay ñaan la nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka dellu ci yow muhammadin kooku doom mooy muhammad albadri mooy weer wu not mbooleem xeeti leeraay yépp albadri mooy weer wu leer nañ ba not mboolem xeeti leeraay yépp wasallim yàlla na nga sëmal ali ci moom waala ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yépp wansur yàlla na nga wisaaree di jaayi ci darjam barakaati sama barke fil bari ci biir jéer ji mu yegg fépp wal bahri ak géej gi mu yegg fépp te wax na ci xasir yu bari ne yàlla defal na ko ko dégg nga sunu borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang kilifa di sunu wasila yow waaye kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon leen sunu borom waxoon Muusa na ko na muhammadan huwal badrul baahir kon moo tax bi indi ko fii waaye wa najmu saahir wal bahru saaqir wal barqiyu tiis dégg nga al barqiyu tiis mooy tur yi ci bëgg a teg rek kon tur yépp sunu borom waxoon na ko yonent yàlla Muusa na ko daal yonent bi inna muhammad huwal badrul baahir wa najmu saahir wal bahru saaqir wal barqiyu tiis dégg nga al badru mooy al baahir ne xam ne xeeti leer la rek la ci leeraay yi weer bu génnee ni muy notee biddiw yi lépp loo xam ne xeeti làmp la ci àdduna weer moo ko gën a leer moo ko dàq leer jant itam yonent bi noonu la mel lépp luy feeñ bëccëg moo la dàqa leeral yonent bi jant la kon biddiw yi itam kasaalika na ko noonu yonent moo cay biddiw ba gën a leer kon lépp lu leer daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a leer loolee leer ci biir ak ci biti bal leeram nga sax yonent bi la ko jëlee kon yonent bi yow sunu boroom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy muhammad mooy weer wi mooy koo xam ne dafa leer naññ yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci moom yàlla na nga wisaaree ci darajaay muhammad moomee sama barke na daj kàpp ci jéeri ji ak mboolem géej gi ndax barakat yi waasi'atun Sëñ Tuubaa nee na sama barke lu yaatu la tasaaroo ci goxi adduna yépp moo xam ci géej gi moo xam ci jéeri jëpp sama barke yegg na fa ma yow sun borom noo ngi lay ñaan na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi naa tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow
din kooku turam mooy Muhammad xiitis langu siriyaaniya la nga xamee ne Aadama moom la daan làkk am di ko làkk yonent Isaa bokk na ca yam xeeti làng yépp déggoon na ko kooku xiitis boo dem Yuusu an-Nabahaani mu ne mooy almubaadiru ilaa taati rabbi koo xam ne ko fekk rek day njatu di jaamu boroom tabaaraka wa taala imaamu Suyuuti na déedéet li muy ci làkku arumiya mooy turu Muhammad lañ ci namu waaye albarqiitis mooy aj njakkantu jëm ci jaamu boromam foo ko fekk rek di wéetal yàlla wasallim yàlla na nga sëlmal am na ñu ko tuddee ba tey mooy alhujjatul waadiha mooy lay wu leer naññ ci bu ko yàlla yónnee képp ku ko gis rek muy jaamu yàlla da ngay xam ne lii kawteefu yàlla gu leer naññ la su ko defee nga mën koo gëm wasallim yàlla na nga sama ali ci moom wa ala ali ak ñoñ na wasoo bi ak saabaam yépp waccal ni yàlla nga ma defee bi jaayi ci dara jaam rahmatan ma doon yërmande liman laa yejlisu ci koo xamee ne du toog fu mu toll mu ngi kër ci guddi ak bëccëg yi moo xam jaamu yàlla lay def wala sàkku xam-xam wala muy wut xam-xam waman ak koo xëy ne moom yejlisu day toog foo ko fekk rek mu ngi toog boroom noo ngi lay ñaan yàlla bàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi fa jëm ci kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad meekat bokkul ci turam ya mooy albarqiitis boo xamee ne baatub arab la ñi ngi ko côté baat bu ñuy wax ya saaba boo xamee ne yëguloon na ko mu am xamul lu ko ndax bi siriyaan ya yahuud yi moom lañ daan làkkee lu làngalu fi yàgg am nu ñu wax mooy cosaani làng yépp mooy laamiyatu dégg nga armiya ak la yi nga xam ne mooy siriyaaniya ndax aadama ci boppam moom la daan wax moom la naka nu njabootam yépp moom lañ daan làkk waaye ibrahima moom daawut ko daan làkk ndax hebraaniya moom la daan làkk moom ibrahima moo tax ji bi waxoon kenn ci saxaaba yi digal ne ko nag sonnee fexe xam langu yi nga xam ne mooy siriyaaniya ndax làng yahuud yi kooku doy wax Saydu ibn Saabit lañ ko doon wax su ko def mboola leetar yi baye ko ci yahuud yi di ñëw boo jàng langu su ko defee nag lépp loo xam ne bind nañ ko ci siriyaan yi rek nga man ba ci dimbale di ma jàngal mboolem xeeti bataaxal yooyu kooku Saydu ibn Saabit la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam kenn la ci saxaaba yi su ko defee mu jàng langue woobu di siriyaaniya nee nañ diir bu gàtt ci la ko man yéem ci lool ba mujj gi nag yahuud yi xam nga langue woobu moom la ñuy waxee su ko defee nag leetar bañ daan bind yonent bi rek dañ ko daan bind ci siriyaaniya su ko defee nag Saydu ibnu Saabit mii moo daan jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeeti leetar yooyu da waxoon yonent bi moom boo bindee du mën a liir te mantu bind kon kooku mooy al ummiyu waaye nu Isaaqa lim d'accord daal tak moom ku mel ni imaamu Suyuut huwa Muhammad la biroomiya ku Muhammad ci boppam tabaarak lañ namm ca baat bii sëñ bi indi mooy turu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu la ko waxee gën a wér mooy meene foo rek mu ngi njakkantu di jaarumam di toroxlu biree nañ ko boo demee ci Mawaahibu Ladunniya il Muhammadiya lifu as-Sarqaaniyu Muhammad ibnu Abdul Baqi nettali na daal li muy firi dañ koo wax rek jublu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ne saaru anal maxna as-samiho li kalaamillahi bila wasitatin al-bashir ay anasiru ila nuuri jamali bi ayni basari waha mima ixtasab bihi ci man bu gàtt mooy xamee ne dafa dégg wax yàlla lépp wax rek daf ci am basiira ak dégg-dégg te kenn du digganteem ak maanaam am ci waasita lu yàlla dégg na ko
te du jar lu mel ni yàlla di dox diggaleem ak waasi lu mel ni ay malaaka yuy ñëw di ko xamal ak nangam mooy daal lu yàlla wax rek dégg na ko te maanaam amul lenn luy dox diggante ba yàlla luy tere mu mën a dégg loolu mooy daal ko annaasiru ila nuuri jamaali bi ayni basri dafay xool dem ci leeru taaru yàlla ci li nga xam ne mooy bëti xolam ci waxtu ne ñu ne loolu la ko yàlla jagloon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñi daan ko wax tur wi albarqiitis li mooy ay almubaadiru ati rabbi muhoo bi siriyaaniyati wa maxnaahu maxnaa daal albarqiitis mubaadiru ila taati rabbi ne amutoon jot wax rek daraan toroxlu di jaamoo ko mën a fekk te loolu booy xool naa bii sëriñ bi ni mu ñaanee sax loolu ngay xam ne loolu lay tekki ndax sëriñ bi moom ay ngay ci boo amee mafhum rek lu mu wax rek da ngay xam ne baat bi lii la mën a firi ndax baat yooyu ba noppi di ci ñaan yàlla mu defal ko maanaam baat boobu la muy wundu suñu borom defal ko ko moo tax mu ne ko wàcc àll nii bi jaay yi ramatan li man laa yëjlisu oman yëjlis ndax sëñ bi ku nekk xamoon ne ne amutoon di toog ndax da aslan taxaali bila tihaali biixali bila bukkaayi kon bii ne bila bukkaayi nag kooku doo am jotu toog yàlla na ci sama njabootu bopp te kenn jooyut kenn ku nekk li nga bëgg rek man sa digganteeg sa borom defal na ba mat sëkk kon loolu moo ko taxoon a dem ci géej ga kon sëkk yërma ci ki toog yërma ki nga xamee ne fu mu nekk ngi yunni xam nga lu mel ni xam-xam rek tey soo xamee ne day dem fu ne di jàngi la fu ne waaye tey xoolal université bi rek rahmatan liman laa yajlisu la ak fu ne indi bi Cheikh Mamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg nga xam ne moom xool kooku bu yeggee wax ji danañ ko ci déggee da ne am na koo xam ne naroon naa dem ci réewi naar ya jàngaare ba jeexal ñëw di weddi sunu mag ñi sëñ tubaxal ko ak université su ko defee barakallahu mu doon koo xam ne rahmatan la ci kooku waaye talifan la xasit yoo xam ne yëpp dañoo jëm ci fiq ak ak tawhid te nga mënoon a dog àll yu rëy dem di ko ji feneen sëñ tubaa taalif la xasit yoo xam ne yomb mokkal la ak jàng su ko defee rahmatan li man laay li su uman yet li waaye itam nga waroon a dugg xalwa ñi lay tarbiya di la tarqiya aj yu dul jeex sëñ bi taalif la xasit yoo xam ne tuusul aqlaami ilalay habidan bila xalwatin walaawu appaak maax naa kon rahmatan li man laay li su man yet li kon loolu yëpp am ca na mu rek képp ku jóg ngir sàkku xam-xam wala xam-xam wala jaamu yàlla gu mën a doon rek di ko njëkkantoo da ngay fekk sërmaan sëñ tubaa katunu na la bu yàgg doon yërmande joo xam ne ci yow la mooy jegeñal na la ko pour nga mën cee jaar ci étape bu yomb kon ma yow suñ borom noo ngi lay ñaan nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow turam mooy Muhammad al Barqiitis moo tontoo ay jaamu yàllam ay xibaadaatam yépp di jëm ci yàlla al Barqiis mooy aji njakkantu jëm ci yàlla ci jaamu ko ci wéetal ko ci waxtu wu ne mooy ko xam ne fekk daal daraan sonnee jaamu yàlla lang wa siriyaaniya mooy wa sunu maam a daan lang dégg nga ko waxee lang wóor lañ ko wàccee wasallim yàlla sëlmal ali ci moom wa ala alihi yàlla nga julli ci waa këram yépp wa sama bi ak saabaam yépp wajal li yàlla ma defee bi jaay ci darjaam rahmatan ma doon yërmande li man laa yilisu ci koo xamee ne toog wa man ak koo xam ne yilis dana toog ñépp léegi yàlla jege na leen sëriñ Tuuba mujj doon seen yërmande ñoom ñépp sëriñ bi moo leen xettali salli ala sayidina wa mawlana wasilatina ilayka muhammadinil bahaa'i wa ala alihi wa sahbihi wa qini daarini bi jaayi jumlatal suwaa'i allahumma yun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla bàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana sunu kilifa wa wasila tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin moom mooy muhammad al bahaa mooy aji taaru yi wa sallim yàlla sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña son bi ak saabaam yépp waxtu ni yi ma fegalee
fii daarin ak alaaxira bi jaay ci darja yonent bi jumlatal aswaa i mboolem xeeti ñaaw-ñaaw yépp yuy lor doomu aadama bi mu ne yow sunu moom yàlla ni nga sax dakk di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu sëriñ jëm ci yow turam mooy Muhammad kooku mooy albahaa'u rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne albahaa'u mooy alhessa wa saraf lu ko waral ñi ne le an hoo sarafa haasil ummati albahiyu mooy aji taaru ji mooy ku tedd ndax mooy tedd ngeek mboolem aw xeetam ta la jëlee kenn ne ngeek mboolem aw xeetam kon lu la ne taar moom foofu la yem moo tax baxa u tur la wu keemaane mooy ko wax duñ ko wax rek jublu ci jëmmam ji waaye ba ci tëréeram lépp loo xamee ne yor na ko rek loolu lu taaru la moo tax sa julil ci yonent bi di Muhammad mooy ki nga xam ne léppam taar la yàlla na nga sël ci moom julli ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci darjaay yonent bi dégg nga adduna ak alaaxira daal fegale ma ci darjaay yonent bi musal ma adduna ak alaaxira mboolem xeeti ñaaw-ñaaw yi sun borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi tey sunu kilifa naa tey sunu wasila ileeka jëm ci yow kooku muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku albahi mooy aji kawe ji ci taar ak xel wasa salmal alayhi ci moom waala ak ñooñam ñépp wasan bi saabaam yépp wax na nga tëjalal lii ñeel waxtu bi yàlla mottali lii ñeel ma biluus na li nga xamee ne mooy ma sax ci ak rafetal waxtu wu ne bi jaayi ci darajaam ja ala ali darajaam ji aji kawe amin yàlla nga nangu ñaan yow yàlla bi borom bi ndefi yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam maamoon moo bu ngeen xamul turam nag bokku lu ci tuye mooy albahi xam nga jàng sànq mu ne albaha bil maddi kooku mooy alhassu wa sarafu ndax ñi ne li annahu sarafaasil umma wa iswa albahiya nag bil muwahhad kooku mooy al ali alhasanu alhaqilu ñi ne mooy aji kawe ji mooy ku taaru ki waaye mooy ku am xel waaye loolu yépp boo ko firee aji taaru ji rek day làmboo xiit max naa yu yépp maam daal mooy taaru moo gën a kawe ci ak taar moo gën a kawe ci xel ñoom noonu lañ ko firee waaye mooy aji taaru ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax daal julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilif di sunu wasila jëm ci yow kooku turam mooy Muhammad mooy aji ci taar yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam yi sëlmal ci ñoom waaye nag yàlla nag ma def sama mottalee ay yëpp sama mujjuwaay yëpp nekk husna maanaam lépp ma tàmbali moo xam xasida la buy jeex na nekk waxtu bi bil husna jaamu yàlla gu mën a doon na ko noonu loolu mooy husnu xitaam rek mooy ni koo xam ne mujjuwaayam yëpp ak rafetal la ndax yonent bi ne mbir yëpp ñi nga nekk ca mujj ga maanaam yiw yëpp daal ñi ngi ca mujj ga lépp loo mën a maanaam xaaral mujj ga ca la yiw ya nekk dégg nga lekk sax borom mooy dañuy wax ni mujj ga ca la barke ba nekk kon lépp sa rek mujj ga mu ngi noonu boo nekkee ca conférence ba xaaral bañ ñaan ba noppi boo nekk ci jàkka ji ñëw xutba buñ ñaan bi sëlmal rek nga gaaw génn jàkka ja xaaral bañ ñaan ba noppi maanaam yiw yëpp daal ñi nga ca mujj ga moo tax suñu blaat daan wax ne man de ñëw ma ku tàmbali ku mottali rek moom laa ñëwee ndax ku mottali kooku mooy kii làq yiw yi mu ko defal ci darajaam ju màgg ji darajaam ju kawe la yàlla nga nangu ñaan kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent boobu di Muhammad albahim mooy aji kawe ci taar wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñor na ak ñoñ ña wason bi ak saabaam yépp waxtim yàlla na nga mottali lii ñeel ma bilus naa ci ak rafetal maanaam daal bépp bunt bu ma jël ci muqaddamatul xidma bu mu koy tëj na jeexee ci husna naa yàlla na moo ko defalee bi jaay ci darja yonent ba ala ali darjaam jëraa ji kawe amin yàlla nga nangu ñaan kon nag buntu yi nga xam ne moo dul buntu baa mu mi jeex na boo na fii pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam
nga xam ne Muhammad wu mu indi rek dana weneen tur wiñ koy dàkkantalee nu ngi mel ni nga ne Allahu rek yeneen yëpp day xamle kan mooy Allahu kon boo nit Muhammad tur wootu waxati ci rek ñi di ko askan yonent bi day wane kan mooy Muhammad te tur yi yëpp day tegtale na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tur yëpp aw tagg la ci moom yi sëñ bi indi ci muqaddamatul xidma yëpp day wane rek maanaam aw tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag ña tur ak ñu ne ko ci buntu bii di buntu baa boo dee buntu bu njëkk ba di 86 ci tur yonent bi deux yi teg ko ci moo lay jox 108 tolloog tur yàlla ñuy wax yaa xaqu yow yàlla meexu dong yaay dëgg mu dugaat taagi mu ne ful taagi al musanaati fawqiyati xarfu ti mooy xarfu taa gi al yi gadaguñ tomb ñaari tomb ca kawam al guñ tomb ña fawqiyati ci kawam xarfu taa mooy xarfu taa gi al musanil fawqiyati gadaguñ tomb ñaari tomb ca kawam loo dégg ñi taa moo tax mu ne al musanaati ndax al musana mooy tekki maanaam loo ñaari tomb la lu ñu ñaareel la daal moo tax nag comme bi ci kaw lañ nekk nekkuñ ci suuf muy yaa nekkuñ feneen waaye ci kaw lañ nekk moo tax mu ne al musanaatil fawqiyati bis ma sama wax ci tuddu turu buur bi arax mi xéewalaa kon ñëpp ci yët na arahimi buur bi aj yërëm ku soob ci àlaxira innal yàlla ci dëgg-dëgg wa malaayikatoo ak malaakaam ya yu sóor sax dàkk di julli ala nabi ca kañu soloo ko yaa ay sina e yéen gaa ji nga xam ne amono gëm ngeen alquraan ak yonent ki kon nag saloon di julli alayhi ci moom wa sallimoo te ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal ba tey alayhi ca moom la bayka borom wuy naa la gannaaw sax woote bu rëy bii taman kenn minal mu'minina bokk ca jullit ña la bayka wuy sa gannaaw ak woote rabbi yoo son mi nga xamee ne wa son daykate adduna ak alaxira wal xayru ak yiw yu kulluhoo yépp bi ye dayka ni ci sa kàttan man borom tubaax du ko moo doon sa jaam dong addaxeefu buy aji lompañ addaxeefu buy aji néew doole addaxeefu buy aji ñàkk solo mooy ku xeebu daal muhammadin kooku doo mooy muhammad ibnu muhammad la ci muhammad maamuru anta sali dañ ko doon wax muhammad ndax moom la tudd sax su ko defee nag yàlla leen yeddee maa ngi toxlu dégg nga ci sa kanam di la toroxlu rek ci sa kanam bay ni yeddee man ab jaam la bu néew doole bu ñàkk solo bu gën a ñàkk solo ci nit ñi sama tur di muhammad may doomi muhammad bay ni yeddee ma tàllal sama ñaari loxo ci sa kanam di la toroxlul musaliyen di aji julli ala miftaayi xayreka ci yonent bi nga xam ne mooy sa caabeeg yiwu adduna ak alaxira muhammadin turam kooku mooy muhammad sala yàlla nga julli ala yow yàlla taala yow mi ali ci yonent bi salam tëgg sëlmal ci moom wasilati kooku mooy sama wasila ilayka jëm ci yow biasal kitaabi ci bii téere yi muqaddamatul xidma kon nag fa yuqulu maa ngi waxti delluwaat tàmbali ci tur suñu borom yàlla mi nga xam ne kii xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna waaye tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira suñu borom ne ñu yàlla ak sun malaaka ñoo ngi di julli ci yonent bi kon na ngeen di julli ci yonent bi te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak borom de woote bi ci yàlla si na am na sallallahu alayhi wasallam tasliman dégg naa ko kon nag maa ngi woote bi mooy fas kenn nag julli ci yonent bi ndax yow kat adduna ak alaxira ak yiwu adduna alaxira gu nit ki di soxla yépp tabaarakallah kooku mi ngi fi yow ta képp lu ci yonent bi wuyee sa santaal danga ko jox su ko defee waa mii sa jaam dong bu gën a ñàkk daal sama tur mooy muhammad may doom muhammad mooy maamur at su ko defee nag du ma mukk di tàllal sama ñaari loxo sa kanam di la ñaan di doxlul waaye nag saa bu ma noppee rek may julli ci yonent bi nga xamee sa yiwu ëtt na katara mooy caabi ji koy ji kooku turam mooy muhammad yàlla na nga julli yow yàlla muy aji koy ci muhammad mu mee tësalmal ci moom mooy suma wasiilam ci yow ci bii téere di muqaddamatul xidma daal taarif gi ma koy def damay wakkiilu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee ci yow laa jëm si moo tax salaatu bu jël rek da ngay dégg mu ne tabaarakallahu gis nga bunt bi
bunt bi ñu romb yépp saa bu jëlee mawlaana rek wa wasilatina fu mu jëlee wa rek wa wasilatina ba bunt bi jeex man nga ne dégg nga kon nag léegi nag mu yonente bopp mooy sama wasila jëm ci yow ci bii téere di Muxaddamatul Xidma léegi nag commencé na di wax nag commencé julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bunt bii nga xam ne moom la ñu tuddee xarfu taa i al musanaati fawqiyati kon bàcc ma laabu fas wax naa allahuma yow sunu borom dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang ba sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad jàng ko tub alquran ba karaan jàng alquran gën a wér mooy ko jàng alquran di ko tartil kooku mooy attaali wasalliman ali ci moom waala ak ñoñña wasama bi am yépp waab yàlla lii ñeel ma bi jaayi ci darjam maa loo xam ne kunu du nekk mukk li am saali ñeel sama morom mooy koo xam tudd di ma tudd ndax sëriñ bi xamoon na ne danañ ko wutal ma lu mu ëdd na noonu la baaxoo kenn ku ne defe gën sa morom waaye yowmal moom ñëpp danañ xam ne ak koo mënoon a xam ne diwa la gën wala moo la ëpp cër fa yàlla waaye adduna nag comme adduna lañ topp rek ku nekk mën nga sa morom ak sa ku nekk mën ngaa bopp defe ne moo gën mboole ñi waaye wakaanaa xam da nga dégg mën gisaa uman jalla anil misaali lii xaada maa xaaba anil amsaali maa xaaba te xaaba mooy loo xamee ne ñi ñuy tudd di tur sëriñ bi ñooñu ump na leen mooy xamuñ ko ba di ko gis boroom yey faw yónent sang bi moom di muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci mooy attaali dan ñoom mooy al mutabaho liman taqadamuhu qaala taala suma awhaynaka an ittabi millata ibrahima anifa borom wax yu na ko na nga topp dinaay maam Ibrahima ndax diina la wala ñu ne ko aw min at-tilawati wa hiya al-qira'atu qala ta'ala rasul minkum yatlu alaykum ayatina ay al-qur'an kon man ci turum ya mooy koo xam ne dara nga al-qur'an taaliya sax mooy tekki loo rek mooy tekki aji jàng ji jàng jaaltawaat mu ne fa taaliyaati si karan yàlla mu ngi gën ci jàngkata al-qur'an yi képp kuy jàng rek yàlla gëj na ci yow la muy gëj mooy inna ilahakum la waahidun yàlla daal kenn dong la kon aat koo xam ne foo ko fekk dara jàng alquran te di ko tar ndax yonent yàlla Ibrahima sax moo ko ñaanoon rabbana wahab rasulan googu ma leen waxoon te suñ borom wax suuratul baqara ku ko yonent yàlla Ibrahima ko ñaanoon moo yonent boo xam ne day ñëw ci Makka su ko defee di leen dal ay alquran yi waaye moom itam du taxaliku ay ji fu mu tollaan rek daraan jàng ya te mooy ay na ko yàlla wàccee du ci wàññi dara waaye du ci yokk dara kooku yonent sallallahu alayhi wasallam am noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sàng di sunu kilifa turam di Muhammad at aji jàng ja alquran foo ko fekk jàng alquran di wéetal boromam wasallim yàlla na la ali ci moom wa ala ali ñoñña wasama bi ak saab yépp waa bi yàlla na nga lii ñeel ma bi jaayi ci daan maaloo xamee ne laa yëkkuunu du mukk li am saali ñeel sama morom képp ku ñuy tudd man borom Tuubaa di tudd kookee xam ne ne adduna baaxantal la xamoon ne ne moo doon ta amul morom danañ ko tudd moom borom Tuubaa di ko tëkkulee kenn waaye buñ ko waxaan rek mu ne ak a neexoon bis pénc ci taxaw moo tax darja yonent loo xam ne du ko am maanaam loo xam ne daal man rek maa koy am te loolu wax na ci barab yu bari suñu borom may na ko loo xam ne kenn mosul ko am kenn du ko mosa am ndax ilie qaadallahu maalam yëkkuni wala yëkkuna abada li mumtini kooku moom kenn génnut ca ba péncub yàlla borom noo ngi lay ñaan salli yàkki di julli ala ci kaw sunu sang bi ala sayidina kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammad a taskira mooy ki daan fay nit ñi gannaaw bañ sàgganee ci tudd yàlla gannaaw bañ sàgganee seen digganteeg seen borom mooy ki laan den fàttali a taskira mooy fàttalikatu yàlla ba
wasallim yàlla na nga salla ali ca moom wa ala ali ak ñoñ ña wasama bi ak saabam yépp wacxal nii yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam fii daari ni aduna ak alaxira saari dan mooy borom ngërëm bax da maxfira gannaaw bu ma defee lii ak njéggal dégg nga mu new yàlla na nga julli ci sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad alayhi salaam bokk na ci turam yi ña mooy at taskira nga ci alquran sunu borom na ko wa innahu la taskiratun lil muttaqina moo tax bay xool sër yi rek la koy sëñ bi di wax ndax gis nga dana ci teg rek al muttaqina dana ci teg moom turu ñëw at taq yi te mu ngi bàyyi ko rek ñaari tur yooyu ñoo taqalantoo mooy wa innahu ga ko yàlla wax la taskiratun lil muttaqina moom yonent bi day fàttaliku ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla da leen di fàttali ak ñi nga xam ne dañoo sàggane tudd yàlla wala jaamu yàlla da leen di fàttali yàlla dégg nga daal buñ ne atira maa yettasakuru bi annaas yi wa yanta bihi xaafilu day fekk ki sàggan mu yee ko fekk ku fàtte mu fàttali ko su ko defee nag tabaarakallaa loolu yëpp dafa am njëriñ ndax wa sakir fa inna sikra tanfa'ul mu'mina fa sakir inna fa'ati sikra say sakuru man yaxsa gis nga loolu rek moom lay junjuwaat say sakuru da nga fàttali man yaxsa xawees naay waaru gannaaw boo fàttali ko ki ngay fàttali mën na koo jëriñ mën naa fekk mu ragal mu yokk ak ragal yàlla moo tax mu ne ko fa sakir inna fa'ati sikra na ngay fàttali waaye nag bu amee njëriñ bu fekkee dana jëriña ndax da nga fekk ku ragal nga mu fàtti woon nga fàttali ko mu yokkoo ci ak ragal yàlla da nga fekk ku baax nga fàttali ko mu yokkoo ci ak mbaax kon nag fàttali moom jombul kenn ñëpp dañ leen di fàttali ak koo mën a doon rek kon nag alquran ne say sëkkuru man yaxsa da nga fàttali koo xam ne ragal yàlla mi ngi woon ci moom waaye nga fàttali ko rek mu gën a dooleeku ak ragal yàlla kon daal ak taskiratu maa yetta sakuru bii annaas yi ki fàtte boo ko fàttalikoo tabaarakallahu dana ko jëriñ wa sikir fa yéen sikra taful moom nii waaye wa yent bil xaafilu ki nga xam ne fàttutoon sax waaye sàggana ko waral rek kooku dana ci yeewoo xaale ko loolu mooy li alquran di wax ne wa innahu la taskiratu lil muttaqina kon nag yonent bi dana fàttali ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ndax bu leen fàttalee rek seen ragal yàlla day gën a yokk yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kili Muhammad mooy sàggan mu fàttali ko yàlla mu yeewu mooy ka daan fàtte mu fàttali ko mu dellu ca boromam yàlla na nga sëlmal li ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee caam adduna ak alaaka am ngërëmal yàlla ma adduna ak alaxira waaye itam njëlug yàlla ma am ko adduna ak alaxira ndax njig la mooy njëkk ngërëmal yàlla moo tax mu ne saari daan baax da maxfira may boroom ngërëm ca yàlla adduna ak alaxira bu ma amee njégalug yàlla gannaaw bu ma yàlla ji adduna ak alaxira su ko defee maa ngi ñaan ci yàlla mu defal ma ci barke bi yonent mu alaxira may boroom ngërëmam noo ngi lay ñaan sëlli di julli ala sunu sang o mawlaana tey sunu kilifa muhammad attaqi moo di aji ragal yàlla wa sallim ali ci moom wa ala amña wa sama bi ak saab wax sim nii yàlla nag mu musalee bi jaay ci darajaam minal makri ci pe aljalli yi moo xam ne aji feeñ la wal xafi ak pexe moo xam ne dafa nëbbu moom feeñut mooy kenn xamut ko mu ni noo ngi ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ca mooy attaqi mooy aji ragal yàlla ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon attooxee kooku taxeet la mina taqwa gu tukkee ci taqwa mooy ragal yàlla waaye fii Ismaël ja faayel la danga koy firee mooy ajal yàlla ji boo demee ci na ne tur woowu am na jamono ji yekk nañ ko ci kaw doj ñi bind ca kaw dojoo muhammadun taqiyun muslihun sayyidun aminun tansil dégg nga fii maanaam yaat dafa nettali ne wajada ala lihijarati alqadima maktubun muhammadun taqiyun muslihun sayyidun aminun tansil nee na dañoo fekk ci jamono ju yàgg ñi bind ci muhammad
ku ragal yàlla la ku yiwén la te yiwénal waaye sàng la waaye ku ñu wóolu la waaye tansil la mooy ku yàlla wàcc ci moom alquran tur yépp ci jamono ji yàgg dañoo fekkoon ñi bind ko ci aw doj moo di aj faxel la gu bàyyi ko ci taqwa moo tax mu yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sax di sunu kilifa turam di Muhammad moo di aji ragal yàlla ji yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam nga sëlmal ci ñoom yàlla na mu musule ci darjaay yonent bi ci pexe mu feeñ ak mu nëbbu ndax ku ragal yàlla nekk ci moom faaw danañ la pexal pexe mu feeñ ak mu nëbbu moo tax na bi mu ne yonent bi aji ragal yàlla la mu ne yàlla na musule ci darjaam ci pexe mu feeñ ak mu nëbbu ndax moom borom Tuubaa ba tey bokk na ci turam ya mooy attaqi tur yi muy wooy yonent bi yépp mën naa walaabal ci borom Tuubaa kon pexe mu feeñ dafa am mu nëbbu dafa am yàlla ci yàlla musal benn baaxut ci tom noo ngi lay ñaan yaa sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turamat muhammad moo kan mu ne at-tansiil mooy ko ñoo wàcc ci moom alquran bokk na ci turam ya yàlla dana ko tansiilul kitaab mooy koo xamee ne yàlla da ko wax yu alquran mu tukkee ci moom jaar ci jibril wàcc ci yonent bi kon kooku mooy at mooy ku ñu wàccee ci wax yu mooy ku ñu yónni rek maanaam wàccee ci moom jox ko alquran kon mawlaana kooku mooy sunu kilifa mawrin turam mooy muhammad at-tansiil mooy ku ñu yu alquran wasallim yàlla na nga sëlmal ali yi ci moom waala ali ak ñoñña wason bi ak saabaam yépp wa yasir yàlla nga yombalal lii ñeel ma bi jaay ci darjaay muhammad moomee bi lisaani samak làmmañ alxadmata fu ma toll di xadma alquran di ko wàcce wa tartiil waaye di ko jàng njàng moo xam ne njàng mu teey la muy tartiil mooy bi di sunu sang di sunu kilifa tabaarakallahu muhammad moomee bokkuram ya mooy at-tansiil tansiil boo ko déggee mooy koo xamee ne dañ ko wax yu alquran noonu nga koy firee mooy ku alquran ndax tansiilun minallaahi téere bii kat lu ñu def la tansiil mu tukkee ci yàlla alquran dafa am ay tannusaat dégg nga mooy ci bokk ne du wàcc ma mbëstal waaye yàlla léeg-léeg day aw saar ci benn ab wala benn waxtu wala benn nit léeg-léeg itam mu wàcce aya noonu la doxalee alquran ba mu jeexoon kooku tansiilu ñu laay maanaam daal wax yu la gu tukki ci yàlla moom alquran goo amut genn ak sikk sàkk buñ ne at tansiil bi max naa al munsalu ay al mursalu dégg nga wala awil munsalu ilay ay al muuha ilay alquran ndax qaala taala tansiilu min allahi qiila muhammadun fa bi max naa rasulun min allahi yàlla lu tax mu wàcc mu alquran day dëggal rek ne yónentu la bu tukkee ci yàlla mu wàcc ci mu alquran joo xam ne ba tey dafa tukkee ci yàlla kon moo tax nag sëñ bi tudd ko fii ci tur yi yépp boo demee ci téere gaa yu baax yi tur yi nii lañ leen di teglante wuñ ci indi rek tabaarakallahu dañ koy saraxa bam leer nañ ca kem seen dégg-déggin fam toll kon na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad li mooy ku ñu wax yu alquran mu tukkee ci yàlla te benn sikk nekkut ca wasalim yàlla nga sël ci moom waala ali ak ñoñ ña wasama bi ak saabam yépp waye si yàlla nga yombal lii ñeelom bi jaay ci darjam bi lisaani sama làmmañ alxadmata bis bu ne guddi gu ne ma di ko ay def ay yoon di wàcc alquran wa tartili waaye yàlla na ma wërsëgale moo yàlla na ma yombalal jàppandal ma ko mooy lu ñuy wax tartil alquran ndax yombut lu jafe la te bi suñ borom def la ko waritilil qur'aanu tartilan muy njàng mu teey moo xam ne doo ko yàkkamti ni ko donc daal di defee nama moom dangay teey jox baat yi seen xaq ay xuruuf ya te dëqiib ya yépp tabaarakallahu nga di ko def ci saa ci baatin te loolu nag kiñ ci gën a soxla mooy baram baat boo xam ne bu mën a wëy lay doon borom kàddu gu rafet te neex lool baat yi di toftaloo nam koy teglante kooku yurtulu ayaati sigri lakki buñ ko waxee
mooy tartiilan jayidan yu addiha bi tilaawatin munaqamatin wa bi sawtin xasanin wa adaa'in mutawaatirin waaye nag ku ko yaxtalifu ani tajwid day wuteeg tajwid waaye nag bu ñu waxee tartil rek mooy tegale baat yi ci tegaleen wu rafet di ko jàng waaye di xal jàng ma ci kàddu gu rafet tabaarakallahu jàng ko ci alquran kon buñ na rattala mooy jawada tilaawatu mooy koo xam ne day rafetal njàngam wa fii tansilil asisi suratul musammil wa rattilil qur'aanu tartiilan kon tartil daal mooy koo xamee ne insaaniyatan tajwidiyatan al musammil wa rattilil qur'aanu tartiilan kon buñ na rattilil mooy nasaxoho wala nasamoo buñ na rattilil salawaati taqanaa biha rattilil kalaama ahsana taxlifoo mooy ku rafet nu muy toggalee bari buy jàng alquran wala muy jàng xasida tabaarakallahu te du ci yàq dara ngi lay ñaan yàlla nga tansil sëlmal ci moom julli ci sëlmal ci ñoom yàlla nag ma yombalal ci darja yonent bi sama làmmiñ da nay jàng alquran di ko wàcce waaye di ko tartil sëriñ bi tamit bi lëmm ci genn guddi daan na ko def ay yoon siggi ba ci ñim yaroon sax daan nañ def guddi ne daan nañu wàcc ay kaamil boo demee ci mininu bu sëriñ Basiir bu nettali na ko ku mel ni sëriñ Daam Abdourahman ak ña ca aajo ku mel ni sëriñ Asan Njaay ñoom ñëpp daan nañ fanaanoon naafeele te bañ daan naafeele kaamil alquran bi lañ daan naafeele te duñ ca yàq dara moo tax kon mu ne nag yàlla nag moo ci darja yonent bi sama làmmañ moo tollu di wàcc alquran di ko tartiil